بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين bokk yi noo ngi leen di nuyu bokki taalibe yi dégg ñëpp di ñaan yàlla it mu defal nu ak dégg ak mu jariñ ci biir loolu it defoon nañ ay waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak tënk ci ak gàttal waaye bi ñu ko gàttalee ginnaaw bi gis nañu itteel gu dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itteel nit ñi ba tax na damaa xalaatoon ni bu ma ko mënoon a gën a yaatal bañ koo tënk mooy gën ndax yonent bi sax dina waaye su ko tënk ndax ci moom rek la ñuy sukkandiku waaye ci biir loolu lépp it nag itte yu bari yi dama gàllankoor ba taxaw sax gëstu ko def ko xaw na maa te kon bu ngeen ñëwee sàkku bëgg-bëgg boobee ci man loolu war naa leen cee delloo njukkal ak cant dëgg la sax lu ma def gëstu ak lu ma ko yaatal rek dundub yonent bi dafay géej te géej moom suñ ñëwee def ci suñ kàttan gépp it du soree ku yoroon askoor ñëw di tànk kon lu mu mën a leeral ci dundub yonent bi noonu rek laa ko jàppe kon xanaa dañu ci leeral lu toll ni li jàpp ni ci lu toll ni li teew di ñëw yàlla mu doon njariñ lu yaatu ci mëndu islamique bépp rawatina ci yoon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu xatu waxtu bi nag ak xati jamono tax na lu bari ci ay war yu war doomu aadama bi mënu koo def li doon ay warteef ci moom sax du ko mën waxuma la nag di ca dolli leneen loo xam ni ay mustahabaat lañ koy jàpp waaye nag bi may nattable ak naan tay ak ëllëg suba ngoon ba waa daara Hizbut Tarqiyyah ñëw sàkku ñu taxawaay boobu loolu ak cant la sama diggante ak ñëw ngeen ci sant bu baax fas ko yéene mottali di ci ñaanit ndimbalu yàlla di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni lu ñu yëmutu lu rek liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam moo tax di ci yëmutu yàlla moom dakkay buur benn buur la mu tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëg leen nguur yàlla boobu di ko leeral ak di leeral nit ñi yëpp ñu yàlla benn buur la bopp moom lañu war a jaam ñu ko bokkaale ak kenn yonente yi dafa dem ba mottulee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi taxaw akuk farloom ak i coonaam ci jubal mbindee fi di jihaad ak ñi wedd yàlla ba jantub ngëm fenk ci àddina bépp leeruk alxuraan yi tasaaroo fépp ñu dëkki ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer googu yi ba bëgg-bëggub yàlla leer nañ ci kanam nit ak jinne lépp ci kaw taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ñu tànn ci bani àddina bi ñu xamee nag ni nit ak jaam mënta am ak taxe mukk muy tey ba ëllëg mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa allah wax na ne wa man yutii llaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa dalika al-fawzu al-azim dañu wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhiin kon loolu danañ ci dégg ni ku topp yàlla akub yonentam danañ ko tàbbal aljanna te loolu mooy taxe bi gën a mag ci taxe comme mooy yàlla ak yonente bi jéggi frontière yàlla ak yonente bi danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati topp yàlla ak yonente bi kon mooy taxe nit ki ci adduna ak alaxira mooy muccug nit ki ci adduna ak alaxira ndax yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko ni mu waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te jaamu yàlla mi ngi amee ci topp yàlla topp ab yonentam ak jaamu yàlla mooy lu war ci alquran mbaa ci sunna mbaa mu doon lu ñu sopp ci alquran mbaa ci sunna waaye lu dul loolu ak réer rek lay tekki ba tax yàlla wax ni képp ku jëf joo xam ne dara suñu mbir nekku ca
jëf joojee donte ak jaamu yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo yàlla du ko ittewoo. waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad ibnu Saariya radiyallahu anhu wax yonte def na waaraate woowu suñuy xol jàq na ci suñuy bët sotti ci ay rankoñ. ñu ne ko yonente bi dafa mel ni sa waxtaan wi di waxtaanu kuy tàggoo la dañu bëgg nga dénk nu mu ne ñu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ko ak ku leen mën a jiite daal di wax ni ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun yi mu wóor na ngeen ko téye bu dëgër dana wax ci benn xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax yàlla ñu dem ji gën ci njub yi mooy njubu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la te biddaa ak réer lay tekki te réer gu ne ci sawara la jëm buñ bëggee nag topp sunna si yonante bi ak i jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar loolu yi mooy itteel gu siira yonante bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit kon ci biir loolu la ñuy gëstu fekk nañ borom xam-xam yi gëstu woon ci gëstu yu bare bare judd ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci aw askanam ak ay turam fam jaaroon nam doon nampe ak faatu way juram bu jigéen yar gu ko maamam Abdul Muttalib doon yar mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko tukki ba mu tukki woon Saam fekke gum fekke woon xarbul fijaar ak fekke gum fekke li ñuy wax xelful fadul ak na mu daan doxe dëkk nubuwa gi di ñëw ci moom ak na mu dencee soxna Xadija ak atteloo buñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax kaaba gi ak la mu daan liggéey jëkk nubuwa gi di ñëw li lépp ay point la yoo xam ne buñ ko seetee mat na fukki point ak ñeent yooyu dañ ko gàttal la nit ñu jaar ci boo see ak dégg ngeen cay am ndax lu ci dina dafa am lu tax mu wax ko kon askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci turam mooy kan mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib moom doomi ku ñu wax Hashim di doomi ku ñu wax Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnaan ibnu Udad yonente bi moo def bu masaan lim ba ak si foofu yi danaan wax ni kadaban nassaabuuna askanekat yi nag fen nañu kon ñu xam ni léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci ñaar fukki maam boobu ak benn loolu moom ku ko nett li nga lu wér waaye nag jàll gi moo dul am sukkandiku waaye bu leer moo tax ñu yem foofu ndeyante Aminatu bintu Wahb loolu Wahb ibnu Abd Manaf bun Zahra ibnu Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonente bi maamam yëpp ay tànneef lañu woon ci tànnee fi arab yi lañ mës a bokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la yow ñu tur la bokkut ak Muhammad ndax Ahmad ci la annabi rasulullah almaaxi walcaaqib walmuqaffa wa nabiyu rahma nabiyu tawba nabiyu lmalxama alfatix wa taaha wa yaasin walmustafa walrasulu walnabiyu lumiy walxaasir am na yeneen tur yu dul yooyu ndax am na ñu koy lim ba ci ñaar seen tur téere boobu ñuy wax muqaddamatul xidma sëriñ bi tudd na ci lu bari ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne ku ko doon wàññi war naa mën a àgg ci li mu ñaar tamit juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tombub ñaareel bi Abdullahi mu doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gënoon a fonk muy Abdul Muttalib da ko soppoon lool dencale ko Amina bintu Wahb
Amina bintu Wahab moom mu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci ñoom Quraysh bi mu ko dencalee moom am na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu ñëwee ba mu ko ëmbee biir bu gàtt la am Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba foofee fa la faatoo ñu denc ko fa moom Abdullah foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar Yonent bi mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom kon Yonent bi nekk ci biirum ndeyam la baayam faatu baayam bi mu faatu mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom ñu denc ko foofee ca Yasriba te Yasriba mooy fii ñuy tudde Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ñu jur jëmm ju tedd jooji ñu ngi ci bisub altine tolloo ak fukki fan ak ñaar ci weeru Rabiul Awwal ci at mi ñuy wax atum ñaye xamul fii atum ñaye nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi moo tax ñu di ci taarix ndax dañuy wax ni Abraham dafa doonoon liggéeykat bopp buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo mu doon fa jaraaf di ko fa nekkal moo defaroon xalaatum ni danaa tabax benn église boo xam ne église boobu bala nga bàyyi aj gi arab yi aji ca Kaaba ga danaa ko wëlbati indi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko gi ci Éthiopie bi mu tabaxee église nag ba bàyyi fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu mu wax loolu naqari ko ak donte sax boobu dini islam ji ak seegul waaye Makka ak Kaaba gi lu arab yi war naa doon ñu fonk la naka jëkk bi mu déggee kàddu googu kooku wax ne ko danaa la tabaxal église ba maa waaye danaa soppi ajug arab yi mu jëm si fi bi ko arab ba mu déggee loolu moo ko naqari bi église bi àggee ba mu defar ko ba mu rafet mu dem taqal fa ay taq-taq am na ñu wax ni dafa dem dafa aajo ci guddi ci heure guddi bu ñu xëyee Abraham ni ku def lii ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu nga waxoon ni da nga soppi aju Kaaba gi andi ko ci sa église bi kenn ci ñooñu moo dégg li nga waxoon mu naqari ko moo tax mu ñuy def ci lii Abraham daal di ci bu nga am ni ko naqari ni kon bala maa bàyyi sax jëmmi Kaaba gi laay màbb far toj ko mu jeex ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag arme ba yëpp dañuy wax ni ay ñaari kat ñu jiitu ci kanamu arme bi xam ni sax ngir tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu xam ñoom tàggatoon nañu yow si la mu jóg ñëw gis si Abraha ndax dafa mel ni ñëw bi mu ñëw ba nga jàpp jël ga du mott lépp rek li mu si jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclaré guerre digganteem ak ñoom Abdul Mutalib ba mu ñëwee wax na bu ko Abraha am na ko jëm ko jox lool buur la ngir gi ñu ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk lan waaye war na doon am ci moom it ñii ko muy toog ci suuf ba tax na dafa wàcc toog ak moom ci suuf daal di koy laaj ni ko mu doonoon sa itte Abdul Mutalib tontu woon ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppaale ci sama jur moom laa ñëw ngir li ci sàkku dimbal ci nga delloo ma ko mais Abraham wax interprète dox ma seen diggante ni ko nee ko bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci war ma waaye nee ko war ma jooju dañ ba mu ko waxee Abdul Mutalib ni ko am lu ko waral nee ko dama leen def ngir maanaam si néeg boo xam ni ay baayam ak i maamam moom la ñu gëm ma jàppoon ne bu ñëwee ci loolu la may wax ma koy gën a itteel waaye ñoom dama wax ci mbirum ak jur gi ma jàpp ci la ngay daan waaye fi ci man ndax moo tax ko jur gi sama njur la ko war a lijjanti bu doon néeg bi mu jóg ne daf koy màbbu si nag dafa am boro bu dul man bu ñu waxee loolu Abraham dafa am beneen borom bu koy aar mu ko wax mu ne ko baax rek kooku mu ngi koy xaar kon daal koy delloo ak juróom ni ko maa ngi ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala déet ci biir loolu bi mu ko delloo ak juróom ginnaaw bi la jóg nag jëm ci Kaaba ga yàlla yabal lu mel ni ay picc yoo xam ne dañoo bokk ay xeer ñu ñëw tiim leen di leen ko sànni mu doon loo xamante ni di leen jaaxal loolu ba li arme dafa daal di tasaaroo ñu dëpp ñenn ñi dañu daanu dee ci diggante bi ñenn ñi am ay jafe-jafe yu bare bari léegi at moomu nag la ñuy tuddee atum ñay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna moo tax alquran di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul sarwo wi ci Abrahama mi la wàcc
at moomu la ñuy tuddee atum may yi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd mu mel ni xam baax boobu yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ne lu rëy ku rëy ñëw bëgg a feeñ ci jamono ku ñuy wax Mahmoud ku amoon xam-xamu falak nattale na xamal fii atum may nattale na ko ba gis ne mi ngi tolloo ñaar fukki fan ci weer Nisan te muy avril ci 571 ci juddu Isa wax na ne ñaar fukki fan ci weeru avril ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci juddu Isa mooy tolloo juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon fi bant bi fenk ci guddi fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ci penk teg fajar fi fajar di fenk foofu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam gënee àdduna mu gënee àdduna yaayu Aliou moom ndaw ci maamam Abdul Muttalib yëgal ko Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte tuddee ko Muhammad mu mel ni yàlla moo ko ilham yenkiwal ko tuboowu muy Muhammad waaye tuboowu du ñu siiwoon sax ci arab yi dëkk Muhammad dëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ñoo ko tuddee ñu yaakaar danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon dëkk yonente bi balaa bi sax Abdul Muttalib moom ni ko waaw ana lu tax tur yi fi sa bàyyi ak sa maam yi bàyyi woon lu tax nga bàyyee ko fi di ko tudde tur bi ñu ngi dem ko ñuy sant ci suuf sépp maa bëgg ak cantam daj suuf sépp moo tax ma tudde ko kon turu gaat nga la Muhammad mooy ku ñuy sant ñu ngi léegi gaat nga boobu laa ci jublu am na moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu bokkoon ci àll arab yi ñu wuti ay nompalukaay ci dëkki àll yi dañ daan wax ni xale bi bu noppee ci dëkkub àll ci la aw yaramam di gën a dëgëre ci la am xelam di gën a ñëwe daan wax ne ñetti taax yi dafay gàttal am xel loolu lu ñu doon la naka jëkk moo tax gone gu musaan juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nampukat yu ko nampal ñu daan nampal loolu moo doonoon seen aada yóbbu ci bàggee ka ko jëkk nampal suway ba lañ ko daan wax suway ba nampal na ko diir bu gàtt ginnaaw bi ku ñu wax Halima bintu Abi Zuayb as-Saadiya Halimatu Saadiya door cee jot nampal ko biñ ci jot dafa fekkoon mu doon ak faqiir doon ko ñàkk alal moom Halimatu Saadiya moom waaye ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bu mu fa am jur gi amoon dafa daal di bari am soow lool sàmmkaay yañ daan sàmm yëpp daal di dolliku naataange lool xewal yu bari fekk ko ci biir nampal googu mu doon nampal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu war na ko ba mu toll ci juróomi at bi mu tollee ci juróomi at nag la ko delloo yaayam ba mu ko delloo yaayam fekk yaayam amoon na benn jëbër bu ñu daan wax Ummu Ayman jëbër boobu mi ngi ko donne woon ci Abdullahi bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ummu Ayman moom la ko dénk mu di ko yar mu daan ko yaral moo xam-xam te soo fee ñu wax ni li ci bokk na ci isaaraat yi feeñ ci mbiri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama ay tegtal yi ñu ne muy Abdullahi mi leen bàyyi nag dafa tegtale tawxiid mbindul tawxiid la yaayam Aminatu la tudd mel na ni tegtalu amaan la li ummati maanaam kóolute gu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaxira léegi tudd Aminatu boobu tegtale na ko Suwayba ñu ko jëkk nàmpali junjub ak sawaab te muy ab yoon feeñ na ci Halimatu Saadiya ñu ko nàmpalaat ginnaaw bi alxilm wa saad feeñ na ci tamit ak lewet ak taxe ki fi daan wax Ummu Ayman Baraka alxabashi Baraka la tuddoon Ummu Ayman aw dàkkental la mi ngi dëkkoon Éthiopie barke feeñ na ci yumnu wal baraka feeñ na ci kon lépp isaaraat yëpp kin maanaam xeetu xam baax la yu feeñ ci turu baayam ak turu yaayam ak turu ka ko jëkk nàmpal ñu di ko wax Suwayba ak turu ki ko nàmpalaat ginnaaw bi ñu ko wax Halimatu Saadiya ak turu ki ko doon yar muy Ummu Ayman al-Habashiyya Baraka bi ñu amee juróom-benni at moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la yaayam ànd ak moom dem Yasriba di seeti ay nijaayam ndax Yasriba googu fa la cosaanoo Yasriba kon muy Madina la ñu wax ne bi yonente bi tollee ci juróom-benni atam ci la yaayam ànd ak moom dem Yasriba ngir bëgg mu seeti ay mbokkam moom itam mu mën a siyaare jiwaale xabru borom këram boobu ñëpp la woon muy Abdullahi ndax foofu lañ ko denc mu ànd ak yonente bi dem ànd ak Ummu Ayman mu téyel ko mu daan téye yonente bi sallallahu alayhi wasallam topp ci seen ginnaaw bañ nekkee Madina bañ fa jógee di dellu Makka ci yoon wi ci diggante Makka ak Madina ci la wéradee moom soxna si
moom yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu tudd bu ñuy wax al abwa boobu ci la ko wér a dikkale daal di metti mu amul biir daal di noppalu bi mu faatoo foofu lañ ko denc kon yaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko denc ci béréb bu ñuy wax al abwa ci diggante Makka ak Madina ndax diggante bi amee juróom-benn at mu di ko yóbbu ci ay mbokkam ak bëgg siyaare jiwaale barab boobee bi mu dëppee lu ko tawat jooju daaneel mu daal di faatu ñu denc ko ci diggante bi muy béréb boobu ñuy wax al abwa Ummu Ayman daal di doon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko Makka dañ ko delloo Makka nag kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib mu am ci moom ju kawe doo xam ne sa sukk maanaam ñu woo jooju seen diggante moom waaye moom am na nu fonke yonente bi ba wax nañ sax ne bu masaan dalal Abdul Muttalib la fay googu yonente bu ñëwee ci digg bi lay toog buñ fa te doom yi kenn ci musti numéro mel noonu dañ daan toog ci wetu la fay googu waaye buñ ko bëggee yëkkati leen jox leen bàyyi leen ko ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom loolu Abdul Muttalib daana ko wax waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci yar boobu dal di faatu moom tam yoon faatu moom Abdul Muttalib kon yar nga toxu ci bàyyam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib moo bàyyi yonente bi ñoo bokk ndey ak bàyyi shaqiqan léegi moo jur Sayyidina Ali karamallahu wajhahu léegi ginnaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib ci Abu Talib moom yi la dem kon Abu Talib yar na ko ñaari at waaye ñaari at rek la am ak moom nag daal di faatu yar bi toxu dem ci Abu Talib fonk ko loolu te mu teg ci wetam waa ñuy bokk fu ñuy tëdd laltaay gi ñuy tëdd ci peggam la koy tëral mu doonoo ko amul doylu doon sax misaal ci ak doylu moom yonente bi son doylu lool sori loolu jikko yu saw yi gone yi daan dund ci jamono yi gone yi li mu aada ba woon a def ci ay jikko yu saw naka jëkk daf ko sori kenn mosu ko xamee waaye njëriñ boobu moo ko am na ndoxintu bàyyi ci moom ni ko noonu ak loolu la fonk loolu ak njëriñ yëpp na ko ci xelam xam ne loolu moo tax alxuraan di wax ak moom yàlla di wax ak moom ci alxuraan ni ko alam yajidka yatiiman fa aawa wax fekku la nga doon ab jëriñ mu féetewul la boppam tukki bi mu tukki woon dem saam yonente bi bu ñu demee ba toll ci fukki at ak ñaar bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon a tukki dem saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll mooy Syrie mooy ci booru Syrie la dëgg la yëpp saam lañ ko daan waaye mu doon dem saam ci tukki commerce bu mu doon defi waaye takkoogu yonente bi takkoo moom ak ñàkk gu ko mën a ñàkk mën a moom moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko saam ñu demee saam ba wàcc fa ñuy wàcc ñoom jëg bépp jëgu commerçant yi jóge màkk yëpp ba ñu wàccee fa ñuy wàcc am na labbe bu ñu daan wax Buhayra ab nasaraan la woon nag waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu ñëw xool si jëgg bi bu ñu leen di xool gisaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ci mboolem mandarga yi mbubb yi mu jàngoon ci téere yam jàng mandarga yi yëpp gis na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ne ko nag kii ma gis nañ ko moytu yahuud yi ndax gis naa ci mandarga yoo xam ne te yahuud yi ñu am ak kanam yi bu ñu ko gisee ñi ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko kon na nga leen moytu ak moom mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonente bi delluwaat Makka bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax mooy loolu yi ko labbe boobu wax yonente bi fekk na xare bu ñuy wax xarbul fijaar ak xelful fudul xarbul fijaar bi yonente bi amee ñaar fukki at la fekkee xare boobu yi muy ab xare bu doxoon diggante Xuraysin ak ña ko jàppale ak geneen biir bu ñuy wax Xays ak ña ko jàppale mu doon xare bu metti bu xewoon ci diggante Makka ak Taif ci béréb bu ñuy wax Naxla fa la xare boobu xewoon ñu doon xare bu tar ñu xotti ci lu bari ci ormay Makka ndax Makka dafa doon dëkk dañu koy warma di toll ni kenn bëggul fa kenn du fa faat bakkan duñ fa dagg ak garab bu ci aw teñ sax dañu ko fay moytoo rey ngir warmaal béréb boobu xotti bu ñu xotti nag ormay béréb boobu xeex fa ba tuur fa ay defet moo tax ñu tuddee guerre boobu xarbul fijaar ginnaaw bi dañoo mujjoo ñëw ci seen diggante ba xare bi jeex ginnaaw bu xare boobu jeexee nag la mbooleem kilifay Xuraysin yi woote ci penc waxtaan def lu mel ni assemblée nationale ni léegi daal dañu bëgg Makka gii képp ku fi duggati moo xam ci waa dëkk bi mu bokk moo xam ab jaamur nga ak foo mën a bàyyi ko képp ku la fi tooñ ñun takkatoo ñun ñëpp topp la ba tooñaa ngi jooje ñu delloo ko borom ñu waxtaane ko ñu daal léegi kuñ fi mën a tooñee ci ñu biir Makka rek ñun ñëpp takkatoo jàppale kooke ñu tooñ moo xam ku dëkk ci dëkk bi wala ku fi dëkkul la
loolu moo tax moom la ñu tuddee xilful fudul. moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Màkka di fekk naa fa ca kër Abdullahi ibnu Judaan ak benn ak lonko goo xam ni buñ ma ko bëggoon jaayee jur yu xonk yi te muy ay gileem maanaam buñ ma bëggoon jox mboolem gileem ngir weccee ma ko lonko goo doon la gisam du ma ci am du ma ko d'accord léegi lonko gi na ma ko gënal ndax dëgg gum jaar ci dëgg daal di wax ne lonko goo de buñ ma ci woowoon ci islam sax danaa nangu ndax dafa mel ni dafa dëppoo ak dini islam ji ko yàlla teral leen mu di ko woote mooy ni biir Màkka gi nañ fexe ba ku ñu fi tooñati ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk ñu ñëpp nañu takkatoo jàppale la yow mi ñu tooñ ba bu ñuy fab sa tooñ ngi delloo la ko yonente bi ni fekk naa fi lonko goo xam ne bu ñu ci wooyoo woon ci islam sax dinaa ci d'accord dox leen yéen laa dox jëkk ñu bu wàgg di ñëw yonente na dafa doonoon ku rafet jikko wala boog ñu ni mooy ki gënoon a rafet jikko ci ay mbokk yonente bi moo leen ëppoon ak dëggal ku amoon dëggal yonente bi ku amoon kóolute la yonente bi ku sori woon ay ñaawteef yonente bi ku sori woon jikko ñuy tëral nit ñi jikko ñuy tëral nit ju rek daf ko sori woon ba ay nitam tudde woon ko al amin ku ñu wóolu gi ngir li yàlla dajale ci moom ci ay jikko yu rafet moo tax ñu tudde ko al amin ku ñu wóolu yàlla wattu woon na yonente bi jëkk na boo gi di ñëw ci mbooleem jikko yu saw yi daf ko bañ la woon lool jaamu xëram ak la ca aju benn jotaay wala genn feet gu mu sa feetal ay xëram mu taayu ko amut mu si teew dama ci sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mu wattile ak ngoneem di wax ni musuma ittewoo dara ci li jaahil yi ittewoo musuma ca ittewoo dara ñaar yoon te lu ci ne yàlla dafa dox sama diggante moom daa di beneen dama sàmm ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot ma wax ki ma àndaloon di sàmm ni ko ba ma mënoon xoolal sama jur ma man dugg biir Màkka seetaan yi la sama moroom gone yi seetaan daal léegi dana baax nee na kooku ni ma bisimilah daal ñu tëral sama jur ba ma demee dégg ndend mu ñu tëbb ma laaj la wu ñu ne ma ak ceet la ceetu diw ak diw la nee na ma dem fa bëgg a déglu po ma fa am waaye ba ma àggee rek la ma yàlla xëpp ay nelaw damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yee dara xawma ko ci caaxaan yooyu ñu doon def nee na yoon boobu laa ko mos a ittoo yàlla dox sama diggante ak loolu beneen yoon ñu sàmmati jur gi maag kooku ma waxati ko lu mel ni li ma ko waxoon ni ko damaa bëggoon nga xoolal ma dem Màkka seetaan yi lañuy defal ni ko sama morom yëpp yi def ñaa ma waaw ba ma dematee mel noonu daraat ma damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yee nee na ma xam ne loolu du sama cër kon mësta jaar ci lenn ci li gone yi daan jaar gone yi mu nekkaloon ci Màkka ak dencam Xadija yonte bi mu demee ba toll ci 20 fukki at ak juróom la tukki woon dem Syrie kon tukki boobu mooy yoonu ñaareelam ci Syrie ndax bu njëkk ba bàyyam bu ndaw la am loon tolloon ci fukki at ak ñaar yoonu ñaareel bi toll na ci 2 fukki at ak juróom demaat Syrie waaye la ko fa yóbbu mooy commerce mu doon commerce te alal ji booba Xadija jigéen ji ñuy wax Xadija bintu Xuwaylid moo ko moom dafa doonoon commerçant bu amoon teraanga doonoon ko bari alal daan jël ay góor ay waxambaane yu dëkk Màkka mu leen di jël di leen jox marchandise ñuy dem di commerce ji di ko bu ñu indee bénéfice bi mu am cër buñ cay am yonente bi bokk ci ñu ñëw jël si marchandise ngir doxeek moom noonu yi boole ko ak benn jaamam bu ñuy wax Maysara moo doonoon surgëb Xadija moom ñu ànd jaay jënd lañ war a jënd am ni tonne yu bare bari bénéfice bu bare bari fekk leen ca loole Maysara moom ko boole loolu gis na ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i melokaanam lu ko jaaxal bi mu ñëwee mu nettali ko soxna Xadija li mu gis ci ay melokaan soxna Xadija daal di yéemu ci jikko yooyu ñu ko wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booleeg la mu daan dégg bénéfice bu bari bi mu am ci commerce mu yonente bi doon commerce yi yëpp mosu ko am mu am lu mu ci yëg loolu moo waral mu yable ci yonente bi di sàkku mu denc te ku ne xam ne ni gone gu góor gu toll ci sàkku métier ke am na 20 fukki at ci jamono booba waaye nag borom alal la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon wut si loolu xel sax ak xekk ma nanguwul muy ñëw di sàkku ci yow ni la kaay nu bokk ngay gàntal moo tax soxna Xadija bi mu yónnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu denc ko yonente bi nangul ko daal di wax bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib moo yónnee ci mbokki Xadija ñu fasal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay melokaanam jëkk nubu wagi lépp ñuy waxtaane booba nubu wagi ak seekul yàlla yónnee ko waaye day ay li ñuy wax tamhid mu yàlla dana ko melal ay melokaan yoo xam ni danañ ci déggee yan bi nar a yanu ji ci kanam bi yonente di tollee ci fanweeri at ak juróom la am taw bu mag a mag ñëw bi mu ñëwee xaw a
mabbu miiru Kaaba ñu ko mabbee waa Xuraysin ca saasi lañ daal di jóg dajaloo ñu nañ ko tabaxaat waaye ba ñu koy tabax ba agsi ci war a teg doju mi ñuy wax alxajarul aswad te mooy doj bi gën a tedd ci Kaaba bi ñu tollee ci teg ko dañ caa am ay joyo ndax giir arab yi dañ daan def ay giir gu ne it day am lu mu yëg ci boppam ñun nag gépp giir goo xam ne moo jël alxajarul aswad teg ko ci place bi rek day mel ni mooy kilifa Xuraysin gépp te loolu kenn du ko mën a bàyyee moroom ba ay xëccoo am ca ba ab xeex sax xaw fa am waaye am menn mag mu fa nekkoon naa li wolof di wax naa mag mat naa ba ci dëkk menn mag mu fa nekkoon mu ñuy wax Abu Umayya lañ koy wax Ibnul Mughira moo leen magoon mu ñëw ni bu leen juyoo léegi seet leen ku ngeen gërëm ab atteem ngeen atteloo ko seen diggante ñu daal ni léegi ku jëkk dugg si rek moom la ñuy gërëmloo mu atte nu léegi ku jëkk dugg si buntu bi daal ku jëkk dugg si rek mooy ki ñuy atte far yàlla mi dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk dugg si ba mu dugg see ñu ne waaw radina bihi ñëpp de kii d'accord nañ ko ndax mooy al amin xam nañ ko ci al amaana ñu d'accord ci loolu yi ñu wax ko la ñu doon xëccoo waaye ci xelam mu rafet moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen indi leen am mbalaan ñu dem indi am mbalaan bañ ko tegee mu jël xajarul aswad te loxoom bu tedd ba teg ko ca kaw mbalaan daal di wax kilifa yi biiri Xuraysh ni leen ne kenn ku ne jàpp ci ab coll ci mbalaan kenn ku ne jàpp ci aw cat ñu yëkkateendoo ko bañ demee ba taxaw fañ ko war a teg ci palaasam ci Kaaba gi moom moo ko yëkkatewaat ci loxoom bu tedd boobu teg ko ci palaasam nga xam ne atte boobu ba mu ko attee ñoom ñëpp d'accord nañ ci te boobu nu buwoo gi ak seegul mu ngi toll ci fanweeri atam ak juróom muy ay melokaan yoo xam ne yàlla daf ko jubloo junj ci yan bi mu ko nar a yan ci kanam tuuti rek la mu daan liggéeyam jëkk nu buwoo gi di ñëw yonente bi tuuti la donne woon ci ay waajuram ci mbiri ci alal ki bagaas tuuti la ci doon kon dafa màgg di ab jërëm nga xam ni bi mu tolloo ci fi mu war a liggéeyee sàkku dara dal amul benn sukkandiku waaye bu muy sukkandiku lu dul di sàmmal nit ñi ñu di ko fay kon sàmm la jëkk a liggéeyee moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni yàlla mos a yónni benn yonent te du sàmm na ak jur ñu ni ko ndax yow it sàmm nga ak yow yonente bi saxaaba yi wax ko loolu mun leen waaw daanaa ko sàmm ci sàmmal waa Màkka ci ay dogeeti wurus yu ñu may jox bi mu demee ba doon mag nag la dugg ci am commerce mi ngi bokkoon société ak ku ñuy wax as-Saïb ibnu Abi Saïb ñoom ñaar ñoo bokkoon société bu ñuy bokk di commerce naka noonu it yoroon na alali Xadija yóbbu ko Saam di ci liggéey ci ak pay bu mu seq moom mu di ko fay comme ni ñu ko waxee woon bu njëkk bi mu demee nag ba denc ko di liggéey ci alali Xadija kon yaakaar naa danañ mën a taxaw foofu bu beneen ne ñu tàmbalee ci nubuwa gi ndax lii ab tamxiit la jëkk nubuwa gi di ñëw ñu doxee ko noonu bu ko defee jamono bu ne rek luñ ci mën a dolli ci ay jariñ ñu di ko ci dolli wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu